Seydina Ibrahima du loolu nga yaakaar de du loolu nga yaakaar ci ngoon ba léegi wallahi maa ngi jàngaat Masaalikul Jinaan bi waaye li ma ci gis ak li ñuy wax man bokkul ci man de wax dëgg yàlla. ba pare moom ñun Grand Théâtre li mu ñu wax lépp li mu doon bañal sëriñ yi yëpp moom def na ko askanam rek la ñu doon wan askanam. ba pare moom sëriñ bi moom moo wax ne nee na ci alxuraan ak sunna rek la nekkoon te moom bu wéeteeg ñun di ñu wax yeneen moom kenn xamul lan ay mbiram te moom nekkul ci lu leer dafa lëndëm te li ma gis nii daal wax dëgg yàlla docteur daal ay mbiram wax dëgg yàlla man daal dinaa ci tey te jar naa tey bu baax a baax nag. man daal fi mu doon nii waa ahlu sunna moom wax dëgg yàlla amatuma lenn lu ma leen mën a wax li nga leen doon bañal lépp yow léegi yaa ngi koy def. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di ñaanal jàmm waa di wax ne affaire yi man xaw na ma jaaxal tuuti ndaxte ñee liñ doon wax yëpp moom dafa mel ne liñ jàng lépp fële lañ ko jànge bu nu dikkaatee bëgguñu wax ni ñoom li ñu wax dëgg la ci ñoom daf ñuy xaw a jaaxal waaw ndaxte man daal vraiment dama xaw a jaxasoo ci mbir yi fi mu toll li waaye li ma xalaat daal mooy ñu gën a gëstuwaat bu baax a baax bañ a topp ci wax ni ci kaw rek ak ni ñu ko bëgg ne rek foog ñu gëstu waaw bu fekkee ci dëgg lañ bëgg a wéy ci alxuraan ak sunna foog ñu gëstuwaat bu baax a baax ba mën a dajale ci côté bi ak ci côté bi parce que boo bëggee ni dangay dund alxuraan ak sunna ba pare nga bëgg a wax yéen yi daal daf may jaaxal waaw parce que yéen yi ay naxaate lay nur man li ma bëgg daal mooy ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax parce que sama xel dafa jaxasoo fi mu toll nii parce que biddaa moom boo ko si dundee benn bis mën na doon lu lay tàbbal sawara ëllëg biddaa baaxul te ñii gis naa ni ci ay biddaa la ñu nekk waaw bu fekkee nag nee na kee moom mi ngi woon ci alxuraan ak sunna war na noo gëstu ay téereem ñu xool ko ma xam dëgg-dëgg noonu la deme wala demewul noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ibrahima maa ngi jégalu nag li ma la wax bu fekkee ne dafa xaw a métti wala dara maa ngi koy tudd bu baax waaye bu bëggee incha allah bu subaa mën na la indi téere bi nga xool ko nga xoolaat ko bu baax a baax nga xool kii ci lan la nekkoon Ibrahima dëgg rek mooy dëgg.